sonn naa te bëgg naa ko ma dimbali dama sëy yàggul avant may sëy nag suma jëkkër fréquenté naa ko mu nekk nit ku baax nit ku bëgg nit ngir ma conseiller si lu bëri ma dugg ci moom mu takk ma deuxième femme mais depuis mu takk ma ba léegi xàmmeetuma ko moom bi ma ñëwee mu ne ma dangay dem nuyu ji sa wujju bi may préparé pour wuy nuyu ji ko mu woo ko wax ko xale bu jigéen bi ne ko fii bu mu fi teg tànkam si comment moom lu may nuyoo wax du n'importe quoi waaw mu xas ma wax te musuma xamuma musuñu gisante bokkuñu sax fu ñu dëkk noonu ma ne sama jëkkër bàyyi ko bëggul ma dem nuyu ji ko bu ma ko nuyu jee ma ko fekkee këram lu ma def man maa ko poñ te waxtaan na neex borom kër ma daal di toog dew ma léegi moom ci boppam gel bi ne carrément sëy bi doo fi toog ni ma sëy bi doo fi toog weer sax doo ko fi def xale bu góor bi nag man may troisième personne bu mu takk ñaareel ku ma takk nii lay demee ñu nekk ci loolu xale bu góor bi daa xëy ne mu mënatuma nekk kii fekk naa ne may jóg di daan ci sëy bi ñuy soog a takk man bëgguma nekk di sëyaat bi may takk joxoon na ma chaîne en or ma jël chaîne bi jaay ko dugal ko ci sëriñ yi xaalis yi ma dencoon nag yi ma bokkoon sama yaay pere sëriñ bu nekk ñu dem fa pour ñaan pour sëy bi yàlla def ci jàmm fu nekk sama yaay dem fa ñaan fu ñu dem di ñaanlu musuma dem si benn sëriñ ba tudd turam xaw ma sax jéemuma ko sax xam fu ma dem sama yaay dana ma ñaanal yàlla aaral sa diggante ak sa jëkkër mais dañoo jóg trop tard xaw ma dañoo dajeegul ak koo xam ne mën nañu defal ay ñaan sama jëkkër dafa bëri yërmande ku baax la mais léegi gisatuma loolu ci moom yërmande boobu gisuma ko damay jooy ba fajar ba amee métti boobu sama bëti sadd du sax li jënti que ne nit moo toog nii di jooy mën na toog 2 semaines dafi teg tànkam su ma ñëwee fii ma tëdd si wetam rek daf may wax pousse ma man je te sens pas bàyyi ma bëgguma nekk ak yow génn néeg bi da koy jaral mu génn néeg bi wala man na génn néeg bi te su ma génnee bu ma ñëwee dama koy fekk mu toog di jooy dund bi nag waxaale wu ma ko li jëntiwul sax ndax ma ana lekk wala ma ngi naan tànkam bu mu tekk ci kër gi surtout problème fu mu dañ ko daal di àkkante fu mu dem même chose lañ ñuy wax te lii nekkul première fois même yeneen ñaari jabaram yëpp nii la demee woon liñ ci extari fase te def ñu ko dara te jabaram ci boppam xamal na ma ne carrément que ni sëy bi duma la ci bàyyi ma toog si mais man pour man ay waxu jigéen la rek lu nekk nag def nañ ko lu ma amoon yëpp joxe naa ko je sais amatuma dara te bu ku ma gis avant xam ma bu ma gisee daf may laaj wax dama am lu feebar te feebaru ma dara dalu ma dara sama xol moo neexul damay jooy guddi jooy bëccëg amu ay nelaw sama nelaw benn nelaw amatuma ko te bëgguma tas sama sëy ñu may limal ay jëkkër ci xale bu ndaw man 25 ans laa am bëgguma tas sama sëy te man xam naa ne suma jëkkër nit ku baax la dañ ko bàyyiwul ak sa bopp mais gis ma daal ak gis bu di tamit la yemale bu ma ko jegee dafay puus dem ba pare gis nga bu ma génnee néeg bi bu duggaat di am lu may seet su ma ñëwee dama koy fekk muy jooy su ma nekkee ne la rek mu buuxoo sama kaw lan sa yoon demal yow mënoo ma bàyyi doo génn kër gi nangam du wax te boo ko laajte lan la kii def danaan kii defuma dara amul lu ma ko def noonu laa ko mënee toppatoo moom si boppam avant looy wax mu ne man sa jikko def ma neex da nga mën a yëg ne da nga mën a toppatoo ne bu naan ñaan suñu kër dama koy toppatoo di xool ci lu muy nekk bu ma fee dinaa xool ci lu muy nekk moom tamit pare mu nekk nit ku baax te nit ku baax ki moom du man kese maa ko wax dëkk bi yëpp ñu ko xam koo dara diw ak a baax mais jàmbaram mooy problème bi xamal na ma carrément que ni sëy bi doo si toog pour lan ma nekk ci ko diggu ba si togul sonn man benn affaire bëgguma dara ku ma jàppale ma jotaat sama jëkkër kese loolu rek a soxla loolu kese ku ma dimbali ci ay ñaan ma jotaat sama jëkkër loolu rek moo ma yitteel fu mu toll nii jaaxle naa sonn naa xamul ma nan laay def ak fa laa jël chaque jour xale bu jigéen bi moo ngi def fu ma dem dañ may wax ne xabtal damay tëdd bu guddi sama yaram bi day tàng mi ne lu ñuy jam ay puso du ma am envie dara te nii lu man kese gis naa jigéen yu bëri yu dund même chose man comprendre ma soxorante bi nekk ci diggante jigéen ak jigéen nan nga mën a tegee sa moroomu jigéen lu metti mu koy dund depuis ñu takk ma ba léegi amul benn yoon bu mu ci amee bànneex te nii la ko defee woon ak yeneen ñaari jabarab carrément nëbb ko boo ko gisee danga koy yéene sarax du tellement que talul dara du dul sëriñ ak def lu bon man nag ku ma dimbali rek laa bëgg ba ma jotaat sama jëkkër ci jàmm ak salaam damaa ragal sa jàkkaarloog nit yi dina xamal ne man damaa divorcé wala dama am ay problème bëgguma kenn xamal ma dara
boo tasee ñu ne tas na bëggul sëy yàq sa der yàq sa réputation fekk li ngay dund yow rek yaa ko xam sëriñ mi nga xam ne dañuy ñëw fay leen pour ñu tas sëyu jaam bu tasal ma sëyu diw wala xattalal ma jëkkëram wala jëkkëram na ko lii wala defal ma ko lii liggéeyal ma ko mu feebar liggéeyal ma ko ba mu mën a dara nañ seet yàlla ci li ñuy def ñoo xam ne ëllëg yéen ma xiyaam am na ñu seet li ñuy def tas ay sëy yoo xam ne xamoo boo tasee sëy borom fu ne jëm ko fa def loo nit ki yàq àdduna nit ki dootul nelaw dootul lekk dootul liggéey dara jaru ko dina xam ne doomu jàmbur ngay teg lu metti loolu nañu bàyyi loolu dëkk bi yàqu na li may tëdd nii bëri na jigéen yu bëri yu koy dund ñu abandonné leen ci seen ay sëy ci ay xale yu ndaw ne loolu metti na sëriñ ñu koy def nañ ko bàyyi ñu seet yàlla ci li ñuy def. salaamaaleykum daleen ak jàmm sur Confidence tey nag dañoo ñëw pour aborder lii di polygamie nag dafa nekk loo xamante ne dafa ancré suñu société yi bëri na góor yu koy pratiquer mais cependant dafa nekk mbir moo xamante ne dafay révoluer xale yi jigéen yu bëri ba tax na seen xel xalaatu ñuy nekk ci benn famille boo xamante ne polygamie moo fa nekk loolu dañoo gis ne de plus en plus dafay indi ay problème muy indi ay problème de maraboutage de xëppante ndox mu tàng façon dérive yu ne delem sax ba muy mujjee sa tribunal ba tey jii nag dafa am benn soxna soo xamante ne dafa nekk deuxième femme waa ji da koo bëgg tekk ko ku jigéen ki tamit bëgg ko loolu ñoom ñaar nag yàgg nañ waaye waa ji ba mu takki xale bu jigéen ci la problème yi démarré awam bi dafa taxaw catégoriquement ne ñaareel bi du ñëw dugg si kër yi soxla ko nuyoo ñaareel bi nag tukk ko nekk du yàgg dara mu divorcé ci cas boobu noonu waa ji jot naa divorcé ñaari soxna yu bokkul li jox sañ-sañ awo bi mu wax loolu mooy awo bi dafa nekk jigéen boo xamante ne dafa ñëma sëriñtu looloo waral muy def kem kàttanam pour que jëkkëram saay su takkee ñaareel rek dafay fexe di leen dëddale ñoom ñaar loolu nag moo indi situation gu metti bu soxna si di dund jamono ji moo waral mu ñëw si ñoom confié mu ñaan dimbal nag parce que jamono ji sonn na lool dëddale bi tax na jëkkëram na mu ko gis saay bu ko ñaareel bi tegee rek dafay tàkk ci kawam loolu nag indil ko ay métit yu baree bari soxna si nag instant yi jàll na dafay ñaan dimbal problème polygamie nag dafa nekk question yoo xamante ne sénégalais nanguñu si débat xale bu jigéen boo waxtaanee rek danaan déedéet te loolu ça se comprend de côté parce que xale bu jigéen la dañuy sentir ne ñoom suñu nekkee seen borom kër dem takki ñaareel automatiquement daf leen di délaissé maanaam daf leen di bàyyi du leen nanga toppatoo du leen nangoo jox dañuy waroo loolu nag indi benn sentiment de frustration ba tax na xale jigéen yëpp dañuy révulser loolu noonu est-ce que waru ñoo xoolaat jikko yi parce que bën nañ wax ne jikko yi ñooy problème bi parce que wolof jaay danaan nekk mën na xat waaye xol warul xat Confidence bi nag mooy ne ñu leen laaj seen xalaat sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur Confidence